الحمد لله العزيز الجبار، وأشهد أن لا إله إلا الله القوي القهار، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله المبعوث للإنذار بالإدمار. عباد الله، اتقوا الله واعلموا أن القوي العزيز قال في محكم تنزيله: ولا تحسبن الله غافلا عما يعمل الظالمون إنما يؤخرهم ليوم تشخص فيه الأبصار مهطعين مقنعي رؤوسهم لا يرتد إليهم طرفهم وأفئدتهم هواء. قال الإمام ابن السعدي رحمه الله تعالى في شرح هاتين الآيتين من سورة إبراهيم، قال رحمه الله: هذا وعيد شديد للظالمين وتسلية للمظلومين. قال تعالى: ولا تحسبن الله غافلا عما يعمل الظالمون، حيث أمهلهم وأدر عليهم الأرزاق وتركهم يتقلبون في البلاد آمنين مطمئنين. فليس في هذا ما يدل على حسن حالهم، فإن الله يملي للظالم ويمهله ليزداد إثما حتى إذا أخذه لم يفلت. وكذلك أخذ ربك إذا أخذ القرى وهي ظالمة إن أخذه أليم شديد. والظلم ها هنا يشمل الظلم فيما بين العبد وربه وظلمه لعباد الله. قوله تعالى: إنما يؤخرهم ليوم تشخص فيه الأبصار، أي لا تطرف من شدة ما ترى من الأهوال وما أزعجها من القلاقل، مهطعين مسرعين إلى إجابة الداعي يدعوهم إلى الحضور بين يدي الله الحساب، لا امتناع لهم ولا محيص ولا ملجأ. mbokki jullit yi, gannaaw bi ñu sante yàlla subhaanahu wa taala mi nga xam ni mooy aji tar ci kattan, aji na tàkkoon ji, ñi ngi feddali di seede ni amul ku ñuy jaamu ci dëgg ku dul yàlla mii borom kattan gi aji na tàkkoon, di feddali di seede ni Muhammad jaamu yàlla la te ndawam la, moom la yàlla yónni ngir mu xuppe ci tooñkat yi, mu xuppe leen ci lan alkaande. mbokki jullit yi, ñu ngi leen di dénk ragal borom bi subhanahu wa taala. da ngeen xam ni yàlla de mi nga xam ni ku am kattan la, ku tar kattan la, wax na ci jeexantalu surat Ibrahim alayhi salaatu wassalaam mu ni: wala taxsabanna allaha gaafilan amma ya'malu zaalimuun. bul njort mukk ni yàlla dafa yëgadi li nga xam ni way tooñkat yi ñu ngi koy def. mu ni: innama yuaxiruhum li yawmin tashxasu fihi al absaar, waaye dafa leen di yéexe ba bis bi nga xam ni gis ya dana ca nekk yoo xam ni dafa fixe. muhtiina muy ñu gaaw wuyu ji seen borom, muqni'i ru'usihim daa di déng seeni bopp, laa yartaddu ilayhim tarfuhum, seenu xef du dellu ci ñoom, wa afidatuhum hawa, seen xol ya daa di déng nekk faarix, dara dootu ca nekk. al imam ibnu Saadi mi tafsir aaya yi mu ni lii de ak tëkku la gu tar ñeel ñi nga xam ni ay woy tooñkat lañ, waaye ni mu nekkee tëkku ci tooñkat yi noonu la nekkee ak dëfal ñeel ñañu tooñ. yàlla nee na: wala taxsabanna allaha gaafilan amma ya'malu zaalimuun. mu ni kon de bul njort ni yàlla dafa yëgadi li tooñkat yi du def, ngir ba nga xamee ni da leen wutal ak yére, maanaam da leen defal ab diir
may leen diir boo xam ne dinañ ca nekk di def la leen neex daa di leen di tuural bari lal leen ay wërsëg bàyyi leen ñuy dox ci dëkk yi nekk ca di soppax ndiku nekk ci kóolute ak dal mu ni loolu de nekkul di tegtale ni ñoom dañoo nekk ci xaal bu baax ni ci ñu bari ci nit ñi di waroo mu ni waaye kon boo fekkee nit muy nekk ab tooñkat nga gis mu nekk ci xaal bu baax adduna mel ni lu neex na nga xam ni yàlla da koo may ab diir boo xam ni da cay yërru dégg nga ngir lan ngir ay bàkkaaram yokk ni mu ko waxee ci suratu Ali Imran innama numli lahum liyazdadu isma kon dañu leen di guddal seen dund yërlu leen ngir seen i bàkkaar gën a yokk ñu gën a xiir seen tooñ te loolu day gën a lan day gën a taral seen mbugal mu ni ba nga xam ne nag yàlla dina jàpp tooñkat boobu bu ko téyee du ko bàyyi yàlla nee na wa kadalika axdu rabbika ida axada alqura wa hiya zalima yàlla nee na noonu la sa borom di téyee ab dëkk ci mbugal bu fekkee ni dañoo nekk ay way tooñ te de sa borom subhanahu wa taala téyem ci mbugal lu metti la te lu tar la mu ni kon baatu zulm di tooñ fii day ëmb lan tooñ gi nga xam ni nit ki da koy tooñ borom bi subhanahu wa taala waaye tooñ gi nga xam ni da koy tooñ yeneen jaamu yàlla yi tooñ yooyu yëpp da ciy dugg kon koo xam ni yaa ngi tooñ borom bi subhanahu wa taala di def li mu tere te bokkaale ci gën a garaw ak koo xam ni yaa ngi tooñ jaamu yàlla ñi nekk ci loo xam ni safaan la nekk su dul noonu na nga xam ni aay bi mi ngi lay tëkku ni bul yaakaar ni dégg nga yàlla subhanahu wa taala da laa négligé bàyyi la ci lu la neex waaye dalaa jox rek ab diir boo xam ni bu matee mu téye la téye bu tar li yàlla ni kon da leen yéexee ci bis boo xam ni mooy yemal xiyam bis boobu seen bëcc du xef ngir lan ngir taraayu dañuy gis ci ay tar-tar yemal xiyam ak ay métit ci xol ya nga xam ni ñoo leen di tiital dina tax dañu tiit ba duñu xef bu ko defee ñoom ñëpp muhtaina dañuy gaawantu wuyu ji woote borom bi subhanahu wa taala teew ci kanamam ngir yàlla xisaab leen te kenn sañu ta bañ woote la boo xam ni kenn sañu ta bañ ñëpp a wuyu neex na xari amul genn ñàkka maanaam fu ñuy jaar ba duñ ca mën a teew bu ko defee ñu nekk ñu torox ñoo xam ni dañ leen di jéng yomal xeex moo tax mu ni seeni dégg nga bopp day ñettu dañuy teen ngir jéng yi nga xam ne jéng nañ ko ci seeni baat duñu mën a sëgg dégg nga mu ni wa afidatuhum hawa seen xol ya kon tiit gu rëy gaag njàqare ga koy dugg mooy tax dégg nga mu nekk loo xam ne dara doodu ca nekk mbokki jullit yi ku jàngat histoire adduna bi waaye nga jagleel jàngat histoire islam da nga mën a seetlu ni yàgg na ay tooñkat di jaar ci kaw suuf yàlla di nattoo lenn ci jaamam yi ñoo xam ne dañuy xiirtalu seen kaw di leen teg loo xam ni ay nattu la yàlla neen ci sootul buruj qutila ashaabul uxduud te loolu jiitu na ñëw yonent bi salawatullahi wa salaamuhu alayhi mu ni kon buur bu dëng booba nga xam ni yonent bi alayhi salaam ma ko nettali ni mu ñëwee ci muslim nga xam ni histoire bu gudd la waaye daal mujj nañu gëmoon yàlla ci aw xeetam mu gas kàmb gu mag def ca ab sébb bu mag dégg nga képp koo xam ni gëm nga yàlla mu sànni la ca boo weddiwul yàlla looluy uxduud kon yàlla subhaanahu wa taala mu ni wa maa naqamu minhum illaa an yu'minu billahi al-aziz al-hamid lan la lañ mere woon ñu doon seen bàkkaar mooy dañoo gëmoon yàlla gëm yàlla rek moo doon bàkkaar bi nga xam ni moo tax buur boobu doon leen lakk yonent bi salawatullahi wa salaamu alayhi bi nga xamee ni yàlla yónni na ko ña ko doon maanaam ña doon kilifa ya di borom damba tànk yaag borom askan ya dañ koo weddi ni waxoo dëgg waaye ña nga xam ne ñoo ko gëmoon ñoo doon ay jaam yu ñu goreel ak ña nga xam ni dégg nga maanaam amuñu woon situation sociale bu baax ba mu ko defee nag ñu commencé ñooñu gëmoon Muhammad
salawatullahi wa salaamu alayhi di leen bund xatal di leen mbugal dégg nga lu ne ñu def leen ko ci xeet mbugal di ñëwee ci magazi yi ba nga xam ne yonent bi alayhi salaatu salaam pour defal leen doon na leen wax ni ba nga xam ne saxaaba yi bëgg nañu fipp ñëw ci moom mu ni leen maa ngi waat ni yàlla dana mottali mbir mii te am na ci nit ñoo xam ni ñi leen jiitu daanañu indi benn nit ni ko weddil yàlla mu bañ ñi koy weddiloo yàlla mu bañ ñu indi lu ñuy wax benn si daal di koy jël commencé ca diggu bopp ba di ko xar ba xar ko mu nekk ñaar te loolu du tax mu dellu gannaaw ci diineem yent bi ne saxaaba yi waaye da ngeen yaa xamti kon li du lu bees te dañu di am ci àdduna ba suñu jamono yi li nga xam ni ci actualité lëmbe na àdduna ñu koy coow penku ak sow moo la xew fële ca dëkk bu ñuy wax Birmanie te ci jagle beneen maanaam benn dëkk bu ndaw bu ne ci biir dëkk ba ci sud ouest bëj Saalum jëme sow ñu koy wax Rakhine wala Rakhine kon dëkk boobu nekk ci suufu Birmanie ca bëj Saalum ba am na xeet bu fa dëkk boo xam ni dañuy askaneloo islam donte nekk ñu ci dëkk boobu kese dëkk boobu nag ci histoire ndax dafa baax nit ñi di ci coow di ci wax waaye ñu bari dëgg-dëgg mbir mi duñ ko fekk te yéy na ci ab jullit lu muy wax mu góorgóorlu ba daal di cay am xam-xam bu ko defee dina wattu bu baax di tàbbi ci ay njumte mooy islam teel na faa dugg ndax da nga gis yenn journaliste yi ñu ni jullit ya nekk foofu ñu ngi jógee Bangladesh ñëw fa mais loolu nekkul lu wër waaye ñoom foofu di Rakhine islam ma nga fa dugg ca jamonoy Harun Rashid ci xulafaa al abbasiyin kon loolu ca njaalbeenu islam la ci ñaareelu siècle bi am na sax ñu ni siècle bu njëkk bi la fa islam dugg kon islam teel na fa dugg waaye ci atu 1430 jëm 1784 demoon nañ ba jullit ña ñoo yoroon dëkk ba yilif ko ba ñeent fukki buuri jullit ak juróom-ñett toppante nañ ci dëkk boobu di Rakhine di ko yilif kon ci atum 1784 ci la buur bu ñuy wax bu daw Paix daal di ñëw nangu dëkk boobu moo nekkoon ci Birmanie mu ñëw xeex ak ñoom not leen 1785 dégg nga daal di nangu dëkk ba daal di faagaagal jullit ñi faagaagal bu doy waar kon noonu lañ nekk ñoom yor dëkk ba anglais yi ñëw fii 1824 dégg nga daal di koy coloniser maanaam dëkk boobu di Rakhine boole ko Birmanie ñu coloniser ko boole ko ci li ñu doon wax l'Inde britannique muy empire des Indes kon at boobu la ko anglais yi yor ba atu 1937 ci la leen anglais yi jox li nga xam ni moom mooy indépendance waaye bi mu leen joxe indépendance ñu gis ni Rakhine dafa naroon delluwaat ci loxo jullit ñi anglais yi loolu tiitloo leen ñu daal di jàppale bouddhiste yi ñu daal di faagaagal jullit ñi faagaagal bu doy waar ba lu ëpp téeméeri junni ci ay nit rey nañ leen ci atu 1942 bi nga xamee ni atu 1948 anglais yi dañuy wax ñaari dëkk yi maanaam jullit ñi leen ber seen dëkk bouddhiste yi tamit ci Birmanie ku ne ber sa dëkk ñu daal di d'accord loolu ak Birman yi bind ko waaye gannaaw gi ñoom respecté wuñ loolu ñu daal di koy wurut ba ci atu 1962 nga xam ni ci la am benn révolution boo xam ni ay communiste fasciste ñoom ñoo ko def nangu pouvoir bi biñ ko defee ci la ñu gën a yokk ay xoqatal ci li nga xam ni moom mooy jullit ñooñu nekk foofu ñu leen di wax Rohingya kon jullit ñooñu nekk ñu kese ci dëkku Rakhine ci Birmanie donte foofu la ñu gën a bari ëpp nañ fa 1 million jëm kaw waaye nekk nañ tamit Bangladesh lu tolloog lu ëpp 300,000 ñu ngi foofu nekk nañ Pakistan lu ëpp 200,000 ñu ngi foofu nekk nañ dëkk bu ñu wax Thaïlande lu ëpp téeméeri junni ñu ngi foofu nekk nañ tamit Inde lu tolloog 60,000 wala lu ko ëpp ñu ngi foofu nekk nañu Malaisie
lu ëpp ñaar fukki junni ak ñeent ñi ngi foofu waaye dëkk boo xool ci yooyu doo fekk benn dëkk bu ñuy am xaal boo xam ni xaal bu rafet la imma fu mel ni Thaïlande dañuy dem ñu jàpp leen dugal leen ci ay kaso wala boog ñi nga xam ni parce que dañuy daw comme ñi leen di faagaagal seen dëkk bu fekkee ni ñi ngi jéem a génn ñi leen di génne ñu ngi wax pasteur yi leen di génne da leen di jàpp otage kii leen ci àll bi parqué leen foofu kon daal amul fenn foo xam ni ñi ngi fa ak seen jàmm te li gën a yées mooy ci atu 1982 li nga xam ne mooy régime Birmanie dafa wax ni ñi amatuñ dëkk lu ñuy wax apatride ci tubaab moom mooy bokkuñu ci dëkk bi ndax ci seen caay-caay ñu ni képp ku mënul wone ni cosaanoo woon nga ci dëkk bi depuis atu 1823 yow duñ jàpp ni ci dëkk bi nga bokk bu ko defee kon bokkoo ci dëkk bi looloo tax amuñu benn àq ci dëkk boobu ñu nekk ci wàllu économie amuñu fa benn àq amuñu droit tijji ay bitik amuñu droit jaay boo tijjee sa bitik sax korkoral jullit bu fay korkoral bitik bu leen neexee ñu ñëw jaxase ko yàq ko dégg nga def ca lu leen neex niki noonu ci wàllu social da leen di bund xatal di leen tere sax li nga xam ne moom mooy sëy dégg nga jaxañal leen ko ak ni dañuy tere maanaam def li nga xam ne moom mooy tere jullit ñi yokk bu baax ba tere leen li nga xam ne moom mooy ay meññ niki noonu amuñu benn àq ci wàllu jàng ci wàllu paj wala ci lenn loo xam ne rek ay àq la ak i yelleefi doomu aadama dégg nga amuñu ko ci dëkk boobu ci at yi weesu rawatina 2012 ci la tension yi gën a yokk foofu ba nga xam ne daanaka lu ëpp téeméeri junni wala lu ko jege ci ay jullit jóge nañ Birmanie daw te daw yi ci xaal bu doy waar la moo xam ci dëkk yañ jëm bu fa demee na leen di teeroo du rafet wala ña leen di dàq ci bouddhiste yi bu leen jàppee tamit da leen di rey woo xam ni wu doy waar la woo xam ni weesu na dégg nga xalaataayu doomu aadama ki nga xam ni mooy seen jiitu réew ma nga xam ni nekk na prix Nobel de la Paix ci atum 1991 muy Aung San Suu Kyi ndax dañ ni dimbali na aqu doomu aadama te dëkk boobu di Birmanie ba mu jëm kanam moom moo tax ñu jox ko loolu jox ko 2012 nga xam ni depuis 2015 daanaka moom moo yilif réew ma waaye maanaam complice la ànd ca la nga xam ni soldat san koy def ci di faagagal jullit ñi di leen rey di lakk seen jàkka yi di taal seen kër yi di tëj seen jàkka yi kon loolu ma ngi ca ànd nekk complice boo xam ni ca la bokk ba pare di wax naan lan ay terroriste lay xeexal jàpp ay nit di leen rey comme ay melentaan naan da ngay xeex ak ay terroriste communauté internationale bi boole ci ak naafeq bu rëy boo xam ni tey bu doon ci yenn xeet yi la bokk kenn nit rek bu ñu ko fa reyee àdduna bi kenn dootul dégg ñu coow ko ay fan ba ci jullit ñu nekk ca di coowoo di yooxoo waaye gis nga fi ay téeméeri junni jullit lañu rey waaye fan yu mujj rek nga dégg muy am tapage médiatique ñu ciy coow donte nekk na lu yàgg ëpp na ñaar téeméeri at wala ñetti téeméeri at lii di am moo lay wan ni kon dégg nga sori gi nga xam ni sori nañ ko ci dëggu ci lan taxawal jàmm ci àdduna bi ndax dañ koy woote woo ñu organisme yooyu di wax ni dañoo bëgg a taxawal jàmm ci àdduna waaye loolu ak naafeq la goo xam ni dëppoowul ak li nga xam ni moom moo am dégg nga kon loolu mooy xaalu ñi nga xam ni ñoom ñoo nekk foofu te lii dafa baax ci tënk ci wàllu histoire dëgg-dëgg nan la mbir yi demee foofu ñu xam ni ñooñu duñ fa ay doxandéem ndax nee nañu dëkkuñu fa woon dañoo jógee Bangladesh ñëw moo tax bokkuñu sa dëkk ba te beneen dëkk bu ñu dem ñu leen bokk leen fi kon bokkuñu fenn mooy ñoo xam ni nekkuñu fi benn dëkk ci àdduna bi te loolu sax convention internationale da koy tere nit fu mu nekk bu amul dëkk ba mu nekk héberger ko moo ko war a couvrir waaye ñu génn la ne ko fenn te loolu dëgg foofu dañ faa mos a nekk lu ëpp junni at a ngi ñoo nga fa nekk ay jullit lu ëpp ñetti téeméeri at ay buuri jullit nekk fa dégg nga di yilif dëkk ba anglais yi dimbali bouddhiste yi ñu faagaagal jullit ñi fexe ba pouvoir ba jóge ci seen loxo gannaaw ba leen coloniser kon loolu mooy dëgg gi nga xam ni moom moo am te bariwul loo xam ni nit ñi dinañ koo xame noonu
بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم ونفعني بما فيه من الآيات والذكر الحكيم وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله القائل لا يغرنك تقلب الذين كفروا في البلاد متاع قليل ثم مأواهم جهنم وبئس المهاد. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له الغلاب المتكبر وأشهد أن محمدا عبده ورسوله المبعوث لإنذار كل عنيد مستكبر. أما بعد قال الله تعالى واتقوا الله واعلموا أن الله شديد العقاب. ñi ngi sant borom bi subhanahu wa taala mi nga xam ne nee na bu mu la war mukk nekk gi nekk di soppandiku way wedde ñi ci dëkk yi di def lu leen neex mu ni lii de ab poñet la bu tuutee tuuti waaye fa ñuy mujj mooy fan sawar jahannama te lii de tëdd waaye la boo xam ni dégg nga bu bon la. ñi ngi seede nii amul kenn ku ñuy jaamu ci dëgg ku dul yàlla subhanahu wa taala moom kese amul benn bokkaale moom mooy aji notaakoon ji nga xam ni moom mooy aji rëy nga xam ni dégg nga not na lépp kenn tëwu ko kenn rëccu ko subhanahu wa taala. ñi ngi seede ni Muhammad salawatullahi wa salaamu alayhi jaamam la waaye yonentam la te da koo yónni ngir mu xupp bépp aji fetteerlu aji réeréeru. mbokki jullit yi yàlla subhanahu wa taala nee na nga dagal yàlla te nga xam ne yàlla ku tar la ci mbugal yàlla subhanahu wa taala ku tar la ci ay duma. mbokki jullit yi aji seetlu mën naa seetlu ni jullit ñi dañoo nekk ci àdduna bi ku pes jox sa morom dégg nga ñu nekk ci lompoñ bu doy waar nekk ci faiblesse boo xam ni bu doy waar la kenn dégg nga faale wu leen ñu leen di xoñoñal fu ñu toll. waaye loolu dafa laaj jàngat boo xam ni da ngay dellu ci islam dégg nga mu nekk jàngatu islam mooy lan moo sabab loolu ndax am na sabab bu ñu mën a jàngat càmbar ko li tax jullit ñi lompoñ ba dégg nga ñëpp di leen noggatu. buñ ko seetee ci waxee yonent bi alayhi salaatu salaam danañ ko ci fekk yonent bi alayhi salaam nee na waxoon na saxaaba yi ne leen idaa tabaaya'tum bil ayna wa axadtum aznaab al baqar wa raditum biz zar'i wa karihtum al jihaada sallata allahu alaykum zullan la yanzi'uhu hatta tarji'u ila diinikum. mu ni bu fekkee ne dem ngeen ba di jëflante ci jaay loo xam ni daganul lu mel ni ay suul bukki ngeen maanaam daal gërëm li nga xam ne mooy poñetu àdduna mi daal di bañ dégg nga xeex ci yoonu yàlla dégg nga yàlla dina xiirtal ci yéen toroxtaange koo xam ni du jóge ci yéen mukk yéen jullit yi fig dellu siwu leen ci seen diine. kon yonent bi alayhi salaam nee na jullit ñi bu ngeen nekkee ci toroxtaange ñëpp yëpp leen li leen ciy génne mooy ngeen dellu si waat seen diine téyewaat seen diine fig defu leen ko da ngeen di torox. xadis boobu Cheikh Albani wéral na ko ak yeneen ulama. yonent bi alayhi salaam wax na ci xadisu Tawbaan mu ni yushaku al umamu an tatadaa alaykum kama tatadaa al akalatu ila qas'atiha qalu aw min qillatin nahnu yawma idin ya rasul allah qala la bal antum kathir walakin ghusaa ka ghusaa as-sayl. yonent bi ni fii tuuti rek xeet yëpp danañu sëqatoo dana leen sëqatoo li nga xam ni ay aji lekk noonu la ñuy jiiroo ab bool sëqatoo ca di ca woowante dégg nga di ko sëqatoo noonu la leen xeet yëpp di def songandoo leen. saxaaba yi ni ko ndax bu boobaa day fekk ni ñun dañoo néew yonent bi ni déedéet du ngeen néew de waaye da ngeen di bari jullit ñi daaka ñoo bari jullit ñi ëpp mat nañ 1,8 milliard daanaka ñaari milliards ci àdduna bi bari nañu lool. yéen bi waxoon na ni da ngeen di bari lool waaye da ngeen di mel ne leen fuuritu ndox nga xam ni ngelaw li su ñëwee ëpp leen ñëpp ngeen naaw. kon problème bi du problème mu nombre jullit ñi bari nañ ci àdduna bi dégg nga waaye lan mooy problème bi moom mooy ni dañoo lompoñ dañoo faible te lan moo ko sabab ñëw na ci yenn xadiis yi yonent bi alayhi salaam nii da ngeen di am li ñuy wax al wahn mooy da ngeen di doye di ñu ni ko mal wahn mu ni hubbu dunya wa karahatul mawt. bu demee ba jullit ñi gën a bëgg àdduna ñi nga xam ne duñu ay jullit gën leen nekk matérialiste gën a fàtte àllaaxira gën leen fàtte dee gën leen ragal dee
su boobaa yonent bi alayhi salaam nee na dégg nga da ngeen di noonu la leen di noggatu. xadis boobu mi ci sunan Abu Dawud Albani wéral na ko. yàlla subhanahu wa taala wax na ci alquran mu dig jaamam ñu nii yàlla subhanahu wa taala di leen di dimbali taw li yàlla deele di dëgg la waaye ci ay charte yàlla mu ni wala yansuranna allahu man yansuru inna allaha qawiyyun aziz mu ni bér na ni yàlla dina dimbali ñi koy dimbali te yàlla ku am kattan la ku tar la ci kattan. ñooñ ñan la mu ne alladina in makkannahum fi l ardi aqaamu salata wa aatawu zakata wa amaru bil maarufi wa nahaw anil munkar wa lillahi aqibatu l umur. ñan la yàlla di dimbali yàlla mu ni mooy ñi nga xam ne su leen taxalee ci kaw suuf dañuy taxawal julli dañuy joxe azaka dañuy diggante lu baax dañuy terante lu bon te yàlla de moom moo ñeel na ko mujjante lu mbir yi. kon nga gis ni lii ay charte la yoo xam ne su amul yàlla du ñu dimbali te yàlla ne na in yansurkum allahu fala ghaliba lakum bu dee yàlla dimbali na leen kenn mu leen not waaye bu fekkee ni yàlla wàcc na leen kenn mu leen dimbali gannaaw yàlla subhanahu wa taala. kon mooy taxawal julli taxaw asaka taxawee suñu diine dégg nga loolu bu ko jullit ñi defee kattan ngañ amoon ci lu jiitu dana dellu si ci ñoom. yàlla subhanahu wa taala ne na wa laqad sabaqat kalimatuna li ibadina al mursalin innahum lahumul mansurun wa inna jundana lahumul ghalibun. yàlla mu ni suñu wax jiitu na ñeel suñu jaam ñi ñu yónni woon ñu ni de naka ñoom ñooy ña ñuy dimbali waaye naka seeni armée ñooy ña nga xam ne ñoom ñooy nekk ñu not. kon yàlla subhanahu wa ta'ala géñ ni jullit ñi ñoom ñooy not waaye bu fekkee ni taxaw nañ ci li nga xam ni moom la yàlla bëgg waaye bu dee jullit ñi ñoo gën a sàggane diine yàlla ji gën a sàggane ak yàlla gën a sàggane li nga xam ne moom mooy seen àqu moroomu doomu aadama kon bu laaj ci seen xaal na nga xam ni noonu lay ñaawee. mbokki jullit yi boo jàngatee loolu da ngay seetlu ni nga xam ni ñenn jullit ñi jàpp nañu ni noonu la ñuy lijjantee mbir yu mel nii day nekk njuumte. bokk na ci maanaam utiliser internet wala réseaux sociaux yi jël ñi nga xam ni da leen jàpp ay image ci nañuy faagagale jullit ñi di leen lakk ka suul ak rendi nga jël ko def photo yi taf ko ci internet ku jàpp ni loolu dégg nga am na njëriñ yaa ngi nax sa bopp. di def ay marché lu ne nga dugg ca di coow di saaga njiitu jullit ñi di yokku ci télé yeeg rajo yeeg internet bi loolu amul benn njëriñ te bu ñu jàngatee waxi yàlla danañ xam ni loolu dégg nga amul benn pression bu sérieux boo xam ni dana ko def ca lay xew foofu. bi ci des mooy bal sax photo yu bari yi ñuy tas ci internet nekkul sax dëgg te booy défendre benn cause da nga koy défendre ak dëgg newul ni rek loo gis gaaw ko tas sa setamtaloo xool ba xam dëgg-dëgg ndax wér na am déet ndax am na yoo xam ne ci yeneen mbir la xewee mi ngi xewee Congo wala sax foofu la xewee waaye ay catastrophe naturelle la woon ay taw ak ay mbënn yoo xam ni ci la nit ñi deewee woon nga jël photo yooyu ne xoolal ni ñuy massacrer suñu mbokku jullit yi kon loolu nekk loo xam ne dëgg te kuy défendre dëgg tamit da nga koy défendre dëgg. kon moyens yi nekkul yoo xam ne dafa yoonu ci sharia bi ñu des mooy islam dafay ormal nit ku génn àdduna ni koo xam ne dafa dégg nga di jël ay photom di ko exposé ca rey mu ñaaw woowu loolu nekkul loo xam ne rafet la lu baax la. bi ci des mooy yow da ngay am effet contraire lu doon wut mooy da ngay gën a tiital jullit ñi sax da ngay gën a tiital jullit ñi wala li ñuy faagagalee seen moromi jullit ñi. bi ci des mooy di ci boole loo xam ni dafa safaanoo ak islam digle mooy di xiirtal jullit ñi di saaga seen ji di naan xoolal ñi ngi fii defuñu dara dégg nga di seetaan ñuy faagagal jullit ñi waaye islam dafa organisé ba ku ci nekk dafa am loo xam ni moom la ñu gàll sa loos am na loo xam ni état moo ko war a def réew njiitu réew a koy def kon loolu nit ñi duñu jóg naan ñoo koy jéngul seen bopp déedéet kon islam du ñu faje mbiri ay sentiment ak suñuy xalaatu bopp léegi njiitu réew loo xam ne war na koo def xamoon ndax man cee taxawam déet ndax nekkul ni lu muy taxawee dina ñëw di la ko wax waaye bu fekkee taxawoo ko yow li nga mën mooy leen nasiha lay biir bu dee jot nga ca moom wala nga mën a jot ko jot sa moom nga fexe laay ko biir loo xam ni dégg nga day nekk ay jéego yoo xam ni dina jëriñ jullit ñëpp ci àdduna bi di ci profité di yàq dëkk yu mel ni Arabie Saoudite lu mel ni xëy di wane dañoo am lan passivité di seetaan la xew foofu te jullit bi lépp loo xam ne yaa ngi cey dugg di ca wax yàlla dana la ko laaj te
loolu nekkul loo xam ne dëppoo ak dëgg te ay communication am na ñuy def récupération politique ci loolu nga xam ne xew na Birmanie ndax li xew Birmanie nekkul ni tey lay door a xew wala benn at la am wala fukki at wala sax juróom fukki at wala téeméeri at ëpp na loolu fuuf kon boo toogee ba benn at wala ay fan nga bëgg cee def récupération politique bëgg a yàq deru yenn dëkk yi nga bëgg wala bëgg a yow taxawee dégg nga defal sa image donc loolu nekk loo xam ni lu jaadu la te dëkk jullit ñi am nañu ciy góorgóorlu ku mel ni Arabie Saoudite donte seen coow bariwul waaye tamit nañu xam jafe goo xam ne dafay jafe dëkku jàmbur mënoo faa ñëw ni cëppeelu di def lu la neex kon da ngay xool yan maanaam tactique ngay mën a am ak ay moyens de pression yoo xam ne da nga ko def pour dégg nga yombalal jullit ñi li nga xam ne moom mooy seen xaal foofu waaye arme bi nga xam ne moo nekk ci loxo jullit ñi te jarul xeeb moom mooy ñaan jarul xeeb te nit ñi dañ koy xeeb yàlla subhanahu wa taala yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na amul lenn loo xam ne day xëccoo ak ndogalu yàlla dul ñaan mooy xëccoo ak ndogalu yàlla diggante asamaan ak suuf ñuy xëccoo ndogal bëgg a wàcc ñaan di ko yéege mu ni kon amul lenn loo xam ne day xëccoo ak ndogalu yàlla dul ñaan te ñaan dégg nga ci la yàlla faagaagalee noonu yàlla yi ci xare Badar rek xare yi nga xam ne jullit ñi am nañ victoire ba nga xam ne sax ñëw nañ xare Hunayn jullit ñi bari lool ba ñu ni al yawma lan nuglab kasra tey de moom ci bari waaye kenn ñu gañe yàlla subhanahu wa ta'ala ni wa yawma Hunaynin iz a'jabatkum kasratukum falam tughni ankum shay'a mu ni bisu Hunayn ngeen yaakaar da ngeen bari seen bari waaye boobu jëriñu leen dara wa daqat alaykum al ardu bima rahabat suuf si xat ci yéen loolu summa walaytum mudbirin summa anzala allahu sakinatahu ba yàlla wàccee ndimbalam ci la jullit ñi door a am victoire Hunayn kon ndimbalu yàlla jarul xeeb te ñaan mooy maye ndimbalu yàlla kon jullit ñi bu ñu jullee dégg nga place yi nga xam ne place nangu ñaan la bu ñu jullee balaa ñuy sëlmal gannaaw bu ñu defee jaamu yàlla bu ñu jullee ba guddi gi di waaj a jeex yooyu yëpp ay place la yoo xam ni nañu ñaanal seen mbokku jullit yee nga xam ni ñu ngi nekk Birmanie dégg nga ñu leen di faagaagal waaye bu ci kenn profité nekk ci télé yi di wut li nga xam ne mooy buzz médiatique pour nit ñi wane ni yow ak njàmbaar nga te fekk sa loolu amul benn productivité amul benn njariñ dégg nga lu muy jëriñ ña nekk foofu kon jullit bi li mu mën moom mooy ñaan allahumma ansur ixwanana almustadafina fi dinihim fi sairi al awtan allahumma ansur ixwanana almustadafina fi arakan allahumma ansur ixwanana almustadafina fi arakan allahumma ansur ixwanana almustadafina fi arakan اللهم عجل بالنصر والعز لإخواننا في بورما اللهم إنا نشكو إليك عيونا دامعة وبطونا جائعة اللهم أغث لهفهم وفرج كربتهم اللهم أجب دعوتهم اللهم اقض حاجتهم واستر عوراتهم وآمن روعاتهم واشف مرضاتهم واحفظهم اللهم عليك بالطغاة من البوذيين المتعدين اللهم شدد شملهم وفرق جمعهم واخذلهم اللهم خذهم أخذ عزيز مقتدر وأزغ أبصارهم وقلوبهم اللهم زلزل الأرض من تحت أرجلهم اللهم نكس أعلامهم وأذل دولتهم اللهم أذهب عن أرضك سلطانهم ولا تدع لهم سبيلا إلى عبادك المؤمنين اللهم عليك بالظلمة البغاة الملحدين اللهم اقتلهم بددا واحصهم عددا ولا تبق منهم أحدا اللهم اقتلهم بددا واحصهم عددا ولا تبق منهم أحدا عباد الله قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما